waaw yaa ngi xoolaat coupe bi de. ubbi nañu frontière bi diggante Sénégal ak Mali tribune yéen kaay daal di may xamal ne ni ki démb nag la chef d'état ak gouvernement yi nga xam ni ña nga woon ci juróom benn fukkeel ak benn sommet bu CEDEAO daal di jël boobu la dogal daal di ubbi frontière bi nga xam ni moo dox diggante réew yi ak Mali maanaam ci wàllu koom mbir yi daal di doxati bés bi le jour daal di may xamal ne ab liberté provisoire kay buñ ko doon wax ni ki détenu loolee la réewu Mali am ci kaw CEDEAO yéen kaay des médias bi ne ma tabaski bi rek tabaski bi ci boppam moo tax gaa yi daal di daar ubbi frontière yi ngir nag lépp loo xam ne mën naa jóge ci Mali nib jur mën a tàbbiwaat ci réew yi nga xam ne ñoo ko wër te yitte woo lool soxla lool la nga xam ne mooy bàyyeekoo ci Mali jëm ci ñoom Sud Quotidien daal di may xamal ne du lépp day la ñu daal di teggi niki daan yoo xam ne teg nañ ko ci déndug Mali googee Vox Populi ne ma juróom benn weer day la ñu xoj Mali waaye tey am na dëgg ci seen kaw ndax Mali ci boppam daal di nañ koy tijji président Macky Sall di rafetlu tijji gi booba Sénégal jugul ak i jafe-jafe ma limal leen tribune yéene kaay daal di may xamal ne juróom fukki milliards la ñuy def ngir at mu yàlla sàkk ñu mën toppatoo tali yi Boubacar Diop bu agence nationale bu sécurité routière ne doyul l'observateur ne booba sénégalais yaa ngi wéy di jël gaal gi ndax nag ñàkk fu nu jublu ak ñàkk wóolu seenum réew Sud Quotidien daal di may xamal ni ña ngay dem de am nag gaal goo xam ni bàyyeekoo na ndar gii daal di nërmeelu ca Dakhla ca Maroc lu toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci migrant la ñu woon daal di nañ leen di sowe ñaar ci soxna bokkoon nañ ci ku ci nekk yaa ngi yor sa liir di nampal enquête Quotidien daal di may xamal ne ñi ngi jubli ci nawet gaa yi amul njàqare fu ci mel ni Kër Massar moom dañoo tiit ba maar day taali donte nag liggéey lañ leen santoon lu toll ci juróom-ñett fukk jàpp juróom-ñett fukk ak juróom daal dina cay yemb xel nag tàmbale caa dal waaye météo la mu xibaar yokkub njàqare nee na ren ji taw yi bu bariwul la mu daan taw dina ko taw ci réewum Sénégal diggante Pikine Caaroy ak jàmm gën gaa yi nag jaxle lool la ñu def saa si tembe ndax bari na ci gox yoo xam ni xiin mu taa la ñu am bu ko yàlla ji yebbee ba maar day taali fu nu jëm laas yéen kaay na laaj Sénégal kay fu nu jëm ak guutey nga xam ne mi ngi bëgg a wasaare réew mi la ñuy wax aji màkk gii agence bi ñu duppee conciergerie voyage lu toll ci juróom-ñeent fukk ak ñeent ñoo xam ne dañoo waroon dem màkk la ñu nax jël seen xaalis ñenn ñi ñeenti millions ngi teg ñenn ñi juróomi millions daal di ni mooy xaalis bi borom agence ba si boppam kenn gisatu ko kenn mënatu koo jot téléphone l'enquête Quotidien ne ma ña bindu woon ci moom day ñi ngi fii ci Ndakaaru kenn demul waaye moom borom agence bi ci boppam kenn gisatu ko bés bi la jour ne ma des na det ci liy xew ci réewum Sénégal barki Dembo Ndiaye benn l'école lycée Ousmane Sembène ca Yoff élèves yaa jàpp benn classe su quatrième caxat-caxatee ko xotti feuille daaneel table banc am na benn ndongo boo xam ne fukket ak juróom-ñett la am jàpp nañ ko ci mbir mi ministre bi nag daal di méngale ndongo boobee akub juuma kawteef booba tribune yéen kaay mag may xamal ni Alioune Tine daal sàkkuteefam lenn la moom moo di nag Sénégal gii ñu daal di nekk ñu daal di attaqué loi bi nga xam ne mooy écarté Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ci élection delloo leen nag seenu droit yoon la ci réewum Sénégal ngir ñu mën a bokk ci élection yi mën a bokk nag ci ñi nga xam ne ñooy dagaat ay baat ngir doon président ci Sénégal booba it Vox Populi daal di may xamal ni Bamba Fall moom it ma ngay attaqué Sonko Barthélémy Dias ak Khalifa Sall nice Bamba Fall daal di xamle ni lii ñuy jox Sénégal sénégalais yi ci boppam ñoo ko bëggul ndax nag boo seetee ba ci biir Ousmane Sonko ni Guillaume Soro la bëggoon def Ousmane Sonko ab anti système la boo xam ni gaayu système bi dong ñoom ñoo ko wër la mu waxoon nag bañaloon ko boppam Ousmane Sonko ci la daal di deltuwaat Bamba Fall ne ca ville de Dakar moom la fa am maar day taali n'importe quoi laa ni la moo ca am Barthélémy Dias nag di doxalee doxalin goo xam ni tey na xel lool xaalis bi nga xam ni moom lay yàqate saa si tembe soo am war di ni moo ko fa bàyyi woon mu toll ci fukk ci milliards Khalifa Babacar Sall Bamba Fall ne xàmmeetuma ko mi ngi ci yoon woo xam ne du bu baax te gënul ci moom tribune yéen kaay ne ma ca diwaanu Yoff gaa yi day dañoo mere ba futtu Barthélémy Dias ak coalition Yewwi Askan Wi le mandat yéen kaay ne Yewwi ci boppam ñoo tàmbalee ñàkk ci diwaanu Yoff de jamono ji gaa yi bopp daal jox nañ ko Abdoulaye Diouf Sarr Vox Populi ne ma bul sori ndax Bamba Fall ci boppam xamle na ni dina jàppale président Macky Sall mu amaat ñaareelu quinquennat te dañ koy forcer sax moom président Macky Sall ngir mu amaatal beneenu mandat ndax bu fi yemalee ak nguuram war na askanug réewum Sénégal bi ko faloon 24 heures yéen kaay mel ni ku naan dem leen wote ci élection législative yi ndax nag boo leen bàyyee Benno Bokk Yaakaar day mu am majorité loolooy nag lalal tafi président Macky Sall ngir mu am ñetteel bi mandat gaa yi nag loolee la ñuy ruu mandat Bamba Fall wax na ko Vox Populi moo ko xamle 24 heures ne ma Thérèse Faye Diouf barki Dembo Ndiaye la mu xamle leer na nee na nag la mu waxoon lay bamtuwaat te la kenn ñemewul wax ci kaw moom lay wax ci kaw moom Thérèse noddu ko ñoom ñi faloon président Macky Sall tey jii mën nañ xamle ni moom président Macky Sall mën naa amaat beneenu mandat ndax nag intérêt Sénégal buñ ko waxee dong
dong président Macky Sall ci gën Pape Seydou Dianko daal di xamle ni ñi ngi jëm ci élection législative yoo xam ne la ñu war a def moom moo di am majorité ngir nag mën a défendre projet bu ñetteel bi mandat bu président Macky Sall mi député boo xam ni mënoo koo xeexal amoo place ci assemblée nationale yéene kaay bi ne ma ñaari sortie yi kay leer na wane na ni kon ñetteel bu mandat bu président Macky Sall ca lañu jëm tout droit l'indépendant yéene kaay daal di jox kàddu professeur Seybani Sougou mu xam le ni élection législative yi na doon acte wi njëkk nag ngir ñu xamal président Macky Sall ne ko da ngay daanu te duñu nangu fii nga am fi ñetteel bi mandat Pierre Goudiaby Atepa ci yéene kaay bi de l'indépendant ba tey xam le ni mën na la ci 14e législature bi mën nañ cee soppi nag contrat yi nga xam ne amal nañ ko ci gaz bi ak pétrole bi ndax nag Pierre mi nga xam ne ni bu ñu soppee contrat yooyee Sénégal mën na demal ci gël gu yam développement bu Sénégal ci boppam mën na jaar ci contrat pétrole yi ak gaz yi les fa yéene kaay mel ni ku naan man day fekk boobu la élection du yomb de ndax nag kumba am ndey ak kumba amul ndey moo nekk ci élection yi waa coalition Yewwi Askan Wi dañ leen tere bépp manifester waaye tam bépp mbooloo ba jàpp nañ ci ñenn tëj leen fukki fan docteur Abdourahmane Diouf ñu jàppee ko ca Tambacounda ne ko doo fi doxantoo waxtu woowu ca Guédiawaye Lat Diop ma ngay def la ko saf di violer code électoral bi di amal ay rassemblement public ca Tambacounda maître Sidiki Kaba di fa amal ab doxantu moom it woo ay ñoñam ci benn livre programme waxtu woo xam ne docteur Abdourahmane Diouf dañ ne ko doo doxantu biir Tamba source a daal di may xamal ne en tout cas li leer ba leer mooy moom Antoine Félix Diome day ma ngay jeexal waa Sonko yi ca Touba yéen kaay bi ne ma waaye Pastef am na gan muy Lansana Gagny Sakho l'exclusive yéen kaay jox kàddu Mary Teuw Niane mu xam le ni dictature daal loo ci mënti déggit mënta gën démocratie waxtu woow tribune yéen kaay daal di xam le ni ASER day daal dinay tàggat lu toll ci ñaari téeméer ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ndaw ngir nag ñu mën a jëfandikoo mini centrale solaire yi le mandat yéen kaay daal di may xamal ne Baba Diallo ak waa ASER duñ ca yem ndax nag lu toll ci ñetti téeméer ci ay dëkk-dëkkaat fas nañ leen jox ay jumtukaay yoo xam ne dina mën a tax ñu am électrification solaire maanaam courant boo xam ne ci jaww ji lay bàyyeekoo tribune sport mel ni ku naan des médias fag nu jëlee fa nga ñu jëmee ko gën ndax nag tournoi bi nga xam ne presse bi moo ko doon amal moom des médias moo jël ndam la jël coupe ba mën bépp presse ci wàllu football vox populi ne ma waxtu woowu presse bi mi ngi ci naqar ndax nag doyen Eugénie Aw moo daal di làqu moom mi nga xam ne moo fi jiite woon sesti nekkoon nit ci correct ni ki démb la génn àdduna di ñaan yàlla suñu borom xaare ko aljana di leen ñaanal mbokk yi kendalu jàmm